asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. daara Hizbut Tarqiyyah amati nañu mbégte mu yaatu ci dikk bu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides dikk ci barab bi tey jii di fukki fan ak benn ci weeru safar dëppoo juróom-benni fan ci weeru août atum 2025 muy cant ak mbégte bu yaatu ci mboolem mbokki taalibe yi ci ndimbal ak xéewal ak tawféex ak teraanga ji ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké defalati ni mu ko baaxoo def bu weeru safar wu ne mu teg tànk bi te di ci daara ji ñaanal mbooloo mi sant leen ginnaaw boo ko jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah darale kuréelu xasida bi ni ñu ko baaxoo defee ñoo ko gungee teeru ko ànd ak moom naajeytukal yawma ya manasika ramani wasutali yawma xaanan wa burhana muy mbégte mu yaatu ci fànn yëpp bokk na ci ñi nga xamante ni am nañu tawféex yi fekkee ko muy lenn ci membre daara Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne at mépp dañuy nekk ci bitim réew nekk ci à l'étranger yi jot na yow saafonteeg siyaare noonu it la mbégte bi wéyee kuréelu xasida yi ànd ak moom ba julli gée ba àggal ñu soogoo ñaanal mbooloo ñii ñëpp toog li tax ma ne la ñu dugg sax ñoom dañoo jóge bitim réew at mépp ñu nekkuñu fi woon ñëw nag di soog a ñëw ngir màggal gi waaw ma bëgg rek ñoom tamit Mbàkke nga xool leen sa bëti yërmande yi rek ngir buñ delloo it xam ne ñëw nañu gis nañ sëriñ bi du ngeen yem ak ko gisul mukk ci àdduna kon loolu rek la joxe na addiya yi boo xoolee sama diggante ak yéen lu ma bëgg a wax xet ci bu baax waaye daal ngeen xam ne ngeen bokk di ko wut te mën na ko ñàkk maa ngi leen ciy wettali ko bu baax a baax a baax a baax di leen bëggee bu baax mbir moo xam ne waxtu ne damay soññ ci leen bokk di ko wut te weesul sëriñ bi bët yi leen di xool mooy bëti cofeer rek cofeer gu yëwoon fenn nag te yàlla rek tax bégale ko sëriñ Tuubaa leen sant yàlla bu baax a baax a baax a baax sëriñ bi moom ak bëgg boromam xam na ko li bëggam rek borom defal ko ko nii ngeen sooboo doxee ko ni sëriñ moom dara jomb ko ci boromam waaye nag seen soobu ni ngeen soobee ak ni ngeen doxee xaw ma ay tànnam dina waaye bokk na ci ay tànnam waaw nii ngeen sooboo ak ni ngeen doxee bokk na ci tànni sëriñ bi loolu nag mooy tawfeex ju rëy la ko mayoon saxaabatu rasul rek tawfeex ju rëy rek la woon lii ngeen am tawfeex ju rëy rek la sant leen yàlla bu baax a baax a baax a baax
man nag fi mu ne fu ngeen mel ak fu ngeen mën a àgg rek boo sañoon ngeen jàll. loolu mooy sa mooy li ne ci man sama diggante ak yéen ak nu ngeen mën a mel ak nu ngeen mën a doxee ak fu ngeen mën a toll boo sañoon waxtu wu ne rek ngeen di jëm ci kanam loolu mooy sama yéene sama diggante ak yéen. ñu ngi sant sëriñ bu baax ci lépp lu baax yow gën a sant ci yéen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عزيز عليهم خاص عليهم bi muy génn it bàyyi fa mbégte bu rëy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci li wër daara yi dëkkee ko yëg xabaar bu neex bi dikki ñoom itam ànd ak sëriñ bi gunge ko lépp tàbbi ci mbégte bi saxal ñu ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te yàgg fee dikk siyaar si dongo yi nga xamante ni amuñu lu dul moom